waaye bi mu demee ba mission bi tollu ci benn étape bi ndax dafa mission fu muy tollu boo ci reculer ki duggagul ci diine ma lay tane ndax yàlla propagandul kenn du waxu yonent bi mu propagande mais nee na ko mission bi dina toll foo xam ni ñi ngay àndal ku ci reculer rek dafay mel ni la mu doon wut ci islam fekk ko ci te islam dajale na réalité mission bi toll foofu yonent bi convoqué leen ñoom ñeent ñu ñëw mu ni Ababacar dama bëgg nga wax ma ànd bi may ànd ak yow yépp la nga doon ci man bare na kooka laajoon mu jaxle yonent bi laaj ko Ababacar ni ko li ngay ànd ak man yépp dama bëgg tey nga wax ma lan nga doon ci man Ababacar ni ko xam naa ni doon sa jukko dana jafe waaye am na lu ma yëg ni doon naa ko ci yow yonent bi ni ko lan la mu ni ko mooy sa disponibilité ku la soxla guddi nga jub ku la soxla bëccëg nga jub lu waay naa sonn te nekk ci diine nga sonn ci ba mel ni yàggaat bi doole mu ni moo tax sama buntu kër du tëju Ababacar mu ni ko moo tax sama buntu kër du tëju yonent bi ni ko lu tax ni damay bañ nit ñëw taxu ci biti fekk nu tëj ko te fekk mu soxla yonent bi bàyyi ko mu dal mu laaj Umar ni ko lan nga doon ci man Umar ni ko détermination gis naa ni loo bëgg rek dana la jaral lu nekk moo tax bu ñu taxawee ci xare ma ni du ma nangu 1000 personnes ni dana nu daaneel ñun ndax dama yëg ni li ma bëgg mooy victoire bi kon victoire bi sama bakkan la njëkk jaay balaa may xaar beneen jullit yonent bi bàyyi mu noppi mu laaj Seydina Ousmane ni ko loo doon ci man mu ni ko yëwal mu ni ko yow yaay yore marchandise yore alal génn ci biti war a jëm sa kër joxe ko ba boo àggee sa kër boo làmbee sa bos dootoo ci fekk daal mu ni ko moo tax lu islam laaj rek mu génn yonent bi bàyyi ko ni Alioune loo doon ci moom Alioune ni ko xam li ma bëgg laa doon ci yow ndax danga xam li nga bëgg bi mu waxee loolu ñoom Ababacar geesu ko parce que pour ñoom li Alioune wax waroon na tontoone ne ndax xam li nga bëgg pour ñoom loolu du réponse yonent bi yëg ci seen regard ni duñu jàpp ni Alioune répondre ci jukko yonent bi ni leen loolu Alioune répondre moom nga waroon répondre ni Umar moom nga waroon répondre ni Ousmane moom nga waroon répondre mu ni tax moo ëmb volonté moo ëmb détermination moo ëmb yëw moo ëmb njàmbaarte mooy xam li nga bëgg mu ni ko lépp moo ko doon te wax na dëgg parce que ku xamul la mu bëgg du am volonté ku xamul la mu bëgg du adhéré ci islam ku xamul la mu bëgg du am détermination moo tax li àlli moo ëmb la